fan yi sax ay avocat am dinañu génn ngir amal li nga xam ne moo di ab déclaration est-ce que loolu pour xaw a génnee peut-être lënt je dirais wala peut-être ñenn sénégalais yi nga xam ne ñu ngi douter est-ce que sa candidature sera valable ou pas est-ce que dafa jàpp ni il est en train de d'éclairer la voie justement ci par rapport ak ñiy douter ci candidature am. oui dafay anticiper. oui dafay bañ épée Damoclès am. ne kott na jon. oui. lan la Macky Sall def. Macky Sall dafa ñëw ne Barthélémy Dias dañ koo tooñ ci l'affaire Ndiaga Diouf l'affaire Ndiaga Diouf boobu tax après Macky Sall jéem a def kii di Barthélémy Dias député ñu ànd. ginnaaw gi nga xam ne Barthélémy Dias àndul ak moom moo taxoon heure bu Barthélémy Dias waxee ñu convaincre ko. tey pourquoi Barthélémy Dias nekkatul maire parce que dossier boobu la. oui te ñii ànd ak yow porter combat boobu ne Bamba jox ma fi nopp bi rek ñu dem. waaw non non si woon allez-y jox ma bopp bi rek. allez-y rek boo ma ko joxee rek ñu dem. allez-y. mbirum Ndiaga Diouf. oui. Abdoulaye Wade da ko créé l'objectif mooy c'était éliminer kan Barthélémy Dias Barthélémy ànd si moom it def ay erreur Macky Sall moo doon def lan. Macky Sall moo ko défendre. oui moo fa njëkkoon sax. moo ko défendre dem kër gi. après lan la ñu daanee waat ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mbirum l'affaire Ndiaga Diouf. oui. si nguuru Abdoulaye Wade si nguuru Macky Sall te pourtant moo ko défendre Sonko moo àndoon ak moom si ban nguur aussi la ñàkk li nga xam ne moo di mandat wu lan la ñàkk li nga xam ne mooy mandat wu maire Ndiaga Diouf l'affaire Ndiaga Diouf c'est-à-dire que si ñetti gouvernement mbir mi topp na ko si jamais Ousmane Sonko anticipé wul la dal Barthélémy Dias si l'affaire Ndiaga Diouf moom lañ koy def mooy dafay am koo xam ne mooy porter ak yow combat bi ne la lii jaarul yoon. oui mais si bu bëggee am ay ambition en 2029 si loolu lay continuer moo tax Ousmane day teel a anticiper mooy ëllëg bu lii continuer ki nga xam ne moom la doon àndandoo moom xeex ba battre campagne suba bu Ousmane noppee teelul anticiper li ni mel l'affaire Mame Mbaye Niang Prodac moom la ñuy teel a utiliser waat ngir éliminer ko day nekk épée Damoclès léegi li dal Barthélémy Dias Ousmane du ko nangu léegi nag foofu la xëccoo ba nekk Ousmane comprendre na foofu dalay wan ne ambition am na en 2029. oui parce que Ousmane dafa bëgg a teel a leeral ne dafay nekk candidat en 2029 te bëggul dem ñuy laam-laame si lan l'affaire Prodac boo xam ne joxaat nañ ab cabinet googu enquêtat ba ñu épinglé ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour dans les normes am na ay mbir yu bees yu am. des éléments nouveaux. et tant que des éléments nouveaux ngi am war nañ mën a tijjiwaat li ni mel pour xoolaat ko boo xoolee am na ay éléments nouveaux mais ba ñu demee ci cour suprême. rabat d'arrêt ba dañoo dàq loolu dans ce cas lu ñu lay wax mooy si mbirum Prodac ñoo la doon wax naan Ousmane du nekk candidat en 2024. les mêmes personnes ñoo lay wax ne Ousmane du nekk candidat en 2029. léegi Ousmane Sonko c'est pas pour rien mu ñëw si ndajewul la 8 bi tudd Pape Malick Ndour da leen doon wax ne am na ay éléments nouveaux c'est pas pour rien aussi mu dóor si magistrat yi mais boo xoolee bis bi ñu génnee communiqué wu bi nga xam ne dañu Aminata Touré moo gérer coalition bi. oui dans les normes jour boobu lan moo génnoon. rapport Cour des comptes bu Prodac. oui buy andi ay éléments nouveaux si li ni mel. di la wax ne enquête ba ñu waroon def defuñu ko mais li ñu andi ci dossier bi nga xam ne tey mooy ci mbirum coalition bi boobu réponse politique la Diomaye def foogoon ñu nëppal moo tax boo xoolee mbirum Prodac lu doy waar ci xew mais dañ naan rapport Prodac rek ñu ñëw ne coalition Diomaye Aminata Touré yor na ko léegi éléments yooyu da doon nëbbatu léegi Ousmane Sonko jàppal ne dafay anticiper waat mooy la mu bëggoon ak magistrat yi attaqué na leen mos na leen am na leen léegi dañuy jéem a changer comportement léegi dafay teel a jëlaat moom ak i avocat am na lu bees lu xew. oui da koy tegaat ci table bi. léegi fi ñu toll nii dañ koy teel a anticiper lu ñu lay gëmloo ne mooy Ousmane mën na nekk candidat mën na nekk candidat mën na nekk candidat ji nga bu ñu noppee ci loolu noonu mën na nekk candidat ba en 2029 da ngay ñëwaat ñu ne la mbirum Mame Mbaye Niang ba moo tax mënul nekk candidat moo tax Ousmane di teel a anticiper li daloon Barthélémy Dias lay bañ mu dal ko
dossier boo xam ne sa nit mooy ànd ak yow baataral la campagne ne la lii dara nekku ca suba bu la bëggee éliminer si même dossier la te Ousmane comprendre na ne am na ay ambition lobby baa ngi fi et lobby boobu ñoo doon wax ne Ousmane du nekk candidat en 2024 et que même lobby boobu ñoo naan Ousmane du nekk candidat en 2029. Pourquoi nga gis ba tey waa APR naan la Ousmane du nekk candidat en 2029. c'est l'affaire Prodac. l'affaire non ñoom ñoo naan. pourquoi. te pas de rabat d'arrêt. non lan moo tax ñu bëgg ko mooy xam nañ ne Ousmane. loolu nag système bi la. système boobu dañuy def de telle sorte que mooy Ousmane bañ a nekk candidat ñooñu dañoo bëgg éliminer Ousmane Sonko. pour ñu éliminer Ousmane Sonko xam ne ne nan lañ koy def ba dëkk bi du tàkk loolu pour nga def ko foog nga jaar ci xaritam la Macky Sall utiliser woon ci Barthélémy Dias ba daan ko ñoom la ñuy jéem a utiliser ne ko Bassirou Diomaye pourtant yaa doon défendre mbirum Prodac kaay nga utiliser waat ko nga daanaat Ousmane Sonko léegi nag Ousmane dafa teel a comprendre. mbir bi ni mel bu ko teelul lijjanti porté combat bi ñëpp déggu ko mooy li maanaam l'affaire Prodac. ñuy noppi naan non. bu tànk mën na nekk candidat non tant que ñoo ngi dégg ne am na si leeral na lépp. en 2029 da nga fay jégg ñu ne la Ousmane du nekk candidat. moo tax Ousmane di teel a anticiper boo teelee anticiper gars yi dinañ ragal dinañ reculer dinañ jóge seen calcul bi mais bu noppee rek mu nekk épée Damoclès raison pour laquelle moo tax Ousmane andi ko la daloon Barthélémy Dias lay bañ mu dal ko. dafa teel a génnee léegi nag Ousmane du wane ne mooy nekk candidat ay acte la ba tey neewul ne dama bëgg nekk candidat en 2029. oui acte yi mooy pourquoi avocat yi porté combat gi ni mel te gis nañ mbirum Prodac ña nga xam ne dañ leen cee war a daan bracelet lañ leen takkal ñu dem comprendre na face ak justice bi pourtant am na ay éléments nouveaux bu ko noppee dañ ko cee lor léegi nag bëggul ñu lor ko ay avocat am dañuy teel a porté combat bi. ñu teel a lijjanti li ni mel ñu tijjiwaat mbir mi élément nouveau yi am ñu àtte ko te bu noppee mooy mu dee politique loolu nag Ousmane du ko nangu la daloon Barthélémy lay bañ mu dal ko. il est en train d'anticiper alors. waaw. certain Colondo mu ngi noonu moo soxal rek kaddu yi nga xam ne moom yëkkati na ko di premier ministre bu réewum Sénégal nee na mbirum rapport Prodac boobee mu waxoon am na lu ci bees loo xam ne ci loolee sax la ñu tegee loxo ay nit mu daal di annoncé également que ne fan yi ñu jëm ay avocats am dinañu génn semaine prochaine sa la wax ngir amal rek ay déclaration mais également ab éclaircissement jëmale ko ci mbir minimal beneen rapport boo xam ne aussi daaw de waxoon na ko mu di l'affaire des 94 milliards de francs CFA ba soxaloon Mamour Diallo mu ne rapport boobu aussi bi mu ko waxee ñu koy ŋàññ ak amul ak yooyu te rapport boobu mu ngi tey ci tableau li nga xam ne moo di pôle judiciaire financier par rapport ak l'affaire des 94 milliards ak diggante ak Mamour Diallo. non Ousmane moom rapport yi mu wax bëri na. oui rapport yi réeroon sax génne na ko. bu Petro-Tim. rapport yi réeroon sax génn na ci. man damaa jàpp ne côté boobu sax du lam ca war a def Ousmane bu ko gën a yitteel mbirum Prodac la jub-jubal jubanti bi lijjanti ñëpp. rapport bi ko gën a yitteel. Prodac. non au delà si Prodac boobu mooy rapport yu IGE foofu la vraie question bi ne. ok